ne Modou Lo ko daan lañ daan xale boo xam ne bii bëre dafa dee ci yaram. xale baa ngi noonu 14e victoire Modou Lo oh fii arrêté na jox la ne lii attention sa bopp et puis et le fils de Degol jarbaatu Boy Niang Alaaji Samba Modou yaakaar naa ne pour l'instant ñoo ngi ci promotion wu le 1er janvier nga mujj 5 novembre génn Pikine duggaat fa ana tey wàccaay bi fan nga si toll. waaw alhamdulilah dañu nekk ci continuité rek quoi parce que ci préparation lañ jógee duggaat ci préparation ba tax na ci continuité rek lañ nekk quoi xam nga waaw parce que luñ nekkoon moom vraiment ñoo ngi ci continuité la quoi xam nga ba tax na alhamdulilah méttiwul quoi merci. ba tax na méttiwul continuité lay doon ñoo ngi ciy liggéey xam nga staffu Rock Énergie bu baax a baax ak jàmbaar yëpp daal ak suñuy frère suñuy poulain. temps de préparation bu gàtt bi mus na la dal bu dul ci kalaaf bi wala combat yu sorante wut nii. man bëri naa dimanche bëri waat dimanche ba ca topp 2006 sama entrée ci làmb parce que année boobu maa ngi bëri 5 combats bëri naa dimanche bëri waat dimanche ba ci topp booy compétir loolu dara loolu moo gënal mbër xam nga comme ni ma la wax surtout suñu waajtaay ba léegi nga xam ne dafa yàgg trop. lii continuité la quoi moo gën a arrangé mbër vraiment doo fa nekk di jël temps di planifier ay planification yu gudd yooyu noonu xam nga da nga am ci lu nga jóge rek duggaat ci leneen loolu sant yàlla quoi vraiment. ok ñu taxaw si Pikine parce que keroog ñi ngi koy wax sax ci plateau 2STV sama papa Bégaay nga xam ne moom daanaan la ñëpp nawloo ko si làmb mu naan 4 fois nga dugg Pikine ma ne ko dugg na fa 6 mais damaa xalaataat sànq ne. bëri nga fa Khadim Diallo bëri fa ak Laye Bey bëri fa Cheikh Niang bëri fa ak Bouba Diop Eumeu Sène ñaari yoon ak Ama Baldé kon am nga fa 7 combats 6 victoires 7 combats parce que bu dee Eumeu Sène la ñaari yoon nga ko daan kon 7 combats lay nekk mais 6 victoires lay doon parce que Eumeu Sène ñaar la kon 7 combats 7 combats 7 victoires mais Modou yow ak waa Pikine ba kañ. waaw non incha allah ba le premier rek ñu tàggali ko incha allah bu soobee yàlla. ngeen tàggali ko gaw ma ni non incha allah def lu ñu war a def rek yàlla may ñu ndam incha allah ay loolu laa gëm loolu laay doxee di ko fanaanoo incha allah la ñu ñaan yàlla te gëm nañ ko bu baax na ko yàlla def incha allah boobaa ak li après nag gëmatuma am naa fa adversaire su ma jëmoon. bii kay bu jàllee moom bu dul revanche. waaw maa ngi dégg sax ñu ne bu ma kiiwee ñu jox ma xalif général foofu. nañ préparé rek kii incha allah. xam na di nga ko jël. incha allahu taala loolu laa gëm di ñaan yàlla yóbbuñ ci tamay man dam incha allah. ok sa adversaire dama ko jëli Boy Niang mu ne këpp nga laaxu grand yi bu yàgg fi mu ne nii dafa jot nag fayeeko bi dafa jot. ah non waxu mbër lay wax rek fayeeko loolu lay bëgg te loolu la war a wax sax daal mais nag mu ngi noonu de. li ñu yor moom li may wax rek te loolu laa gëm chaque fois dama bëgg a bàyyi ak moom incha allah. bàyyi ak moom waaye bu soobee yàlla loolu laa bëgg te loolu laa gëm naa ko incha allah yal nañ ci yàlla jàppale. musul am ci histoire làmb de. man de bëgg naa ko incha allah te yàlla na ma ci yàlla jàppale. incha allah. ok dem na ba dugg ci yow ak ay kàddu sarax Ndonga Ndiaye baa mu tibb ak dooleem te mbër la boo xamante bi nii nag macha allah ñu ngi nuyu suñ mbokk géwél yëpp mbëru géwél la waaye lu mu mas a wax lu nekk bu jour jotee def na ko. ah non wax def moom loolu yàlla rek moo ko mën moom ndax dëgg yàlla parce que bu doon lu mu wax def ko rek am na fi ay combat am ci ay tolof du benn du ñaar ba tax na moom daal xam nga li mu wax noonu rek la war a waxee yaa ngi wax nag mbëru géwél yi saa yi man li may wax géwél yi kenn mënu ma cee génne parce que sama turandoo géwél la. ok ki dëkk set. muy du jeng bu fay mooy jëkkëru sama mama Wali Guèye ak Mati Thiam Dogo. am na sama beneen tante nag damay fàttali tur bi maa ngi koy nuyu moom tamit. kon de jour boobu géwél nañ fa saf saf. waaw non moo tax bu ñuy wax ay mbëru géwél man kenn daf maa gën a saf ci géwél yi. macha allah waaw. ok am na solo yaakaar naa amati naa beneen leçon mais ba tey adversaire biir làmb muy Boy Niang numéro 2 da ngeen a def seen première face to face mën naa ne après sa combat ak Ama ñu bëri gis ne Boy Niang daf la ëpp kattan ana tey lan ngay wax sa supporter yi nga xam ne gis nañ keroog face to face bi ne Boy Niang moo ëpp doole Modou. ah non yow kay da nga naan ëpp gabar ak doole ëpp masse ak doole bokkul force ak masse dafa bokk. non loolu yow yaa ko wax mais du temps tey ni man li may wax chaque fois rek est-ce que mos naa bëri ki nga xam ne dañu tolloo. ñi may bëri yëpp depuis ma dugg cour rek ñoo may ëpp mais ëpp ma taxul nga ëpp ma doole may wax chaque fois force ak masse xaajul bokk.
ba tax na daal ñun ñoo ngi ci lu ñu war a liggéey di ci liggéey di ñaan yàlla mu yóbbuñu ci ak jàmm te may ñu dem incha allah. ok am na solo dernier adversaire bi mu mujj a bëreel yaakaar naa ne bëri ngeen ñaari yoon mu daan la tey ana combat boobu ban jàngat nga ci am. non ma ci benn jàngat xam nga lamb day demee noonu chaque fois tey kooku ko daan ki ma daan kooku ki ko daan ñaari yoon daan naa ko ba tax loolu du dara ci lamb xam nga waaye loolu moom du dara ci lamb ñaan rek yàlla yóbbuñ ci tamay ma ci tam incha allah loolu laay ñaan ko amoon. dama ko fekk Pikine kër Père de Gaulle mu ne bi nga daanee Eumeu Sène dafa dugg si géew bi yëkkati Eumeu Sène jooy dem ñibbi ma jëli la nga ne ko jooyaat mu ne suñuy rongañ dafa fer ate bor fay dafa jot. boobu kay jëloo ñu sax boobu signature suñu première face to face la fële ne la Maris la nu mu tudd Scorpion waaye la gàllam waaye foofu la muy dama ko jooyloo ma ni ko kon di ngay jooyaat incha allah loolu laa bëgg. jooyaat. waaw incha allah. ok am na solo ba tey nag combat bi waa Pikine yaakaar naa ne taxawaat nan ak beneen xar kanam bu bokkut ak ban amoon 5 novembre parce que instant yi ñoom magu Pikine yëpp jógoon nañ maa ngi koo nekk benn bolok nee na fii moom tey fa lay yem app boo gis wàññi boo gis am na fu mu app am na app bu mu yem. bu ñu booloo loolu moo leen war parce que gis nga ñu bokk dëkk moom bokk gox ma ne ko rafetal rek moo ci war les sport la lépp day jeex. tu as compris Nathalie moo ci des ñu doon ay ancien gloire bu rafetoon ci diggante yi kenn du gis moromam di sëgg ba tax na yooyu moom nañ ko bàyyi xel quoi ali làmb la temps bu ndaw la dafay jeex xam nga ñu jéem a nekk benn sport la jarul ñaawoo li may wax rek bu boolewul warta tàggale juboo laa leen di ñaan ñoom ñëpp ñu nekk benn ñu ñëw comme ni ñu ko defee woon ci Eumeu Sène ma daan leen incha allah Eumeu Sène ñoom ñëpp àndoon ba muy bëri Eumeu Sène oui ou non. 100% bi léegi xajul ci kenn de. non yooyu moom waxu kii la rek ñoom 100% la ñun parcelle 200% la wala sax 1000%. 1000%. oui. ok am na solo Boy Niang ba tey ci ay kàddoom dafa ne da doon bëreeg Balla Gaye ma ne ko lan nga xam ci Balla Gaye mu ne ma bëri na mu pare ma fekkaat ko kër Père de Gaulle laaj ko mu ne ma Modou Lo laa gën a xam ci Balla Gaye parce que am naa chance su toog seetaan ko mbapat xam ak kii bëreeg koo xamante bi nii xam na la aussi tamit est-ce que amul risque. non loolu waxu mbër la rek saa yi bëree seetaan rek man seetaan naa ko ñaata combat la bëree ci arène bi ak yooyu noonu loolu taxul nga xam lambu saa yi benn affaire la. man ko li ngay foog wala li ngay préparé mën nga ñëw fekk fa contraire ba tax na loolu moom du dara waxu mbër rek ay xam na ma nu ma xamee rek na jàpp ni man xam naa ko moom it. arbitre bi sifflé kan moo njëkk a dagg jéng yi dox ci kawam bii dañoo gis nga agressé daw vite fait combat bi jeex mën nañ koo xaar ci 1er janvier. làmb la da ngay pare li nga war a pare ak sa staff boo ñëwee lu làmb ji laaj nga def ko. tu as compris. boo ñëwee lu làmb ji laaj nga def ko ni ñu war a indi làmb ja daal ñu ngi ciy liggéey ak suñu staff. ñu ngi liggéey ak suñu staff te lu làmb ja laaj jour ba dinañ ko indi incha allah. ok expert yu bëri ne combat bi mën nañu mitaa te bu demee mitaa mën na niil nag ana lan nga leen di wax. loolu moom wax dëgg yàlla gëwuma mu yegg foofu incha allah gëwuma làmb jeeg foofu sama gëm-gëm rek ak sama bëgg-bëgg laay waxee mais gëwuma làmb jeeg foofu incha allah non. waa sifflé Boy Niang dox sa kaw nag dagg jéngi rek andi lay jafe-jafe. ñu daje rek. daje moom. oui yow xam nga ni man mooy loolu arrière ñàkk mën a arrière sama défaut la. ok xam nga ba tax na waaw mooy loolu. mais yow des fois da ngay réeral gars yi de parce que dañ wax naan Modou du arrière te bii da nga arrière liir combat doog a dem. mais xam nga loolu du arrière dara 1 pas 2 pas rek bokkul ak arrière ay génn na arrière pour liir combat la xam nga xool li ngay def après attaque waay waaw. Boy Niang est-ce que bu la xasee dirigé du moomee combat bi. non xam nga yenn yu bëri ay wax la nii rek mbër dirigé moom bëri naa mbër mu nekk wax dëgg yàlla fii doo seenor yi nekk ca làmb yëpp yàlla dogal na ni bëri na ak ñoom xam nga ba tax na daal te gune gis na combat yi nu mu demee am na yoo xam ne waxu mbër la mais ñun li ñu war a nekk ñoo ngi ci daal vraiment. keroog signature bi nee na la mënoo xeex ba ngeen xaw a jokkalante ay kàddu mu ne la maa la dàq xeex fu booy xeex doo xool. non li ma lay wax rek waxu mbër la rek. waxu mbër la rek li mu wax na ñëw indi ko rek bu mu nekk ay théorie rek damay ñaan li mu wax mu ñëw indi ko bis ba rek quoi mu bañ a nekk ay théorie non. bu théorie wut jëfee loola. non du yàgg day gën a gaaw rek kon. oui. am Ndiaye joxal Diop ji.
non mu ni ñëw day xeex ak man ñëw pour na ñëw day gën a yombal affaire rek incha allah. ñëwee samp jaaga songu la man ngeen a raag ba dem ardo. ma yóbbu ko ardo. gëmu mu yóbbu ma ardo demagoo de. yàlla bu ma dem incha allah. moom mënu laa yóbbu ardo. gëw ma ba làmb la mais ñaanu ma yàlla ñu yegg foofu. bëgg naa saa yi ba arbitre sifflé ma tàggali ko ak moom yóbbu ndam li Parcelles incha allah. ok mbër la boo xamante bi tamit li muy calculer day bëri neexut a tàqalikool ci ay mbër la boo xamante li muy calculer day bëri neexut a tàqalikoo ci 5 minutes ba jàpp 7 minutes est-ce que kooku tàqalikoo moom ci 6 wala 7 premières minutes dina yomb. li ma lay wax daal mbër booy dem làmb ji da ngay pare côté yëpp boo demee daal làmb am na round d'observation pour xool sa adversaire lu mu indi rek nag nga contrer ko te tax na daal li muy wax yàlla na ko jëfee rek incha allah gëm naa dina yomb kon bu soobee yàlla. chaque jour da ngay insisté ci li mu wax yàlla na ko jëfee moom mosul war baat de bu arbitre kii. waaw non mbër la yaay wax noonu rek da ngay xumba rek li mu wax yàlla na ko def loolu laay. tànk waaw comme nee na moom mu dàq xeex man mënu ma xeex na ñëw rek ne daf may duma incha allah. ok moom ban façon mbër la loo xam si moom. non non mbër la am na ay qualité looloo ko indi fi mu toll tey loolu kenn ko bañal xam nga xale la def na li mu war a def ci làmb ba yegg si fi mu war a yegg si loolu kenn ko bañal mbër la am na qualité yëpp bëreekat la xeexkat la loolu tax mu yegg si fii tey mais daal dañ yàlla mooy tarak fekk rek. xam naa li ñu dese ci waxtu bareetul mais dañu gis avant ngay bëreeg Eumeu Sène da nga toogoon ci benn plateau ne bu ma yàlla maye ma nekk roi des arènes damay wëlbatiku di bëreeg samay moroom loo gisoon la lu la déeyoon la wala loo doon liggéey la di toog di xaar. non sama bëgg-bëgg la woon rek. xam nga parce que li may wax chaque fois rek quoi làmb ji yamul ci Modou Lo Balla Gaye Modou Lo Gris Bordeaux Modou Lo Eumeu Sène Modou Lo Lac de Guiers non làmb ji yamul foofu dafa war a ubbeeku. te loolu sama bëgg-bëgg la woon moo tax tey ba yàlla dimbalee ma yor roi des arènes loolu ma bëggoon moom laa bëgg a réaliser moom laa bëgg a jeexal incha allah bu soobee yàlla waaye. ok kon mën nañu xaar Modou ak Sa Thiès parce que ci la bokk. non balaa ñoo wax dara moom nañ yàlla génn ci li ak jàmm gëm nañ di ci génn lu ñuy wax après ñu soog ko wax incha allah. ok promoteur bi tëgg sa combat aussi tamit yaakaar naa ne dafa ñëw fekk papam am ci lu mu nekkoon mu yeggale ana tey nan nga gisee. doxalinam ci biir làmb muy Makan Mbengue. mooy d'abord dañuy ñaanal suñu papa Gaston Mbengue yàlla fëgg boppam dafa ko tawfeex ak yëpp malade yu tëdd nit ku baax la am fu mu yóbbu làmb tey fu làmb yeggee fii bay na ci waar wu rëy xam dañ koy ñaanal yàlla mu defal ko tawfeex Makan nag bu ñëwee topp ci tànk yooyu loolu rek la mën a mel xam nga luñ naan. amul na ko wolof di waxee daal xamul nu mu koy waxee mais daal ci trace papam rek la mën a jaar xam nga di ko encourager di ko ñaanal xam nga yàlla kàttanal ko ba bëgg-bëgg yi mu am tamit ci làmb yàlla mottali ko incha allah te mu nekk li gën ci moom gën ci njabootam incha allah. question réponse 5 ba 4 questions d'accord. bu dee duñ mën a répondre waaw. yaa ngi Boy Niang ko dàq bëre. non maa ko dàq bëre. yaa ngi Boy Niang ko dàq xeex. maa ko dàq xeex. yaa ngi Boy Niang ko ëpp fitu géew. maa ko ëpp. yaa ngi Boy Niang kan moo gën a capable. maa gën a capable. kan moo gën a saf mbër. maa gën a saf mbër yëpp maa ko ëpp. ok am na solo mais Modou fi may jeexale ak yow bala maa ñëw ci combat Zarko rek nga may ñu ci benn 5 minutes ak drapeau Gaston Mbengue bi nga xamante ne nii Baba Diaw moo ko tuddee muy le 25 décembre. bi ngay bëreeg Lac de Guiers 4 avril 2011 ay ñoom Paul Maurice dañu gisoon Modou boo xam Modou bu mystique ba ku mu doon dajeel danaan dafa ñëw sama kër dafa am lu ma laalale ñuy doxal 4 février 2006 ba 5 novembre 2023 am lu sensé ci diggante bi na nga doon préparer say combat bu njëkk ak takkaay yi ak ni nga doon mystique ak fi nga doon demee yeeg ak par rapport sa dernier combat gisuñu yooyu yëpp sénégalais yëpp nag am ñu ci am ab jàngat am ñu ci wax ne luy defar làmb la am yenn supporters yu ne jaaj Modou Lo ya la ñu namm ana tey version yooyu yëpp boo ko boolee lan nga siy tontu yow mi nga xam yaa toog. waaye ku nekk nu mu ko xalaatee lay wax rek waaye nag bu lépp weesoo man maa koy jëf quoi vraiment te àdduna moom lu nekk tolluwaay la rek tey bañ ci toll di def lañ daan def nañ ko
ci côté boobu noonu jàpp naa ne loolu weesu na man ci suma carrière tey li ma jàpp ni moom mooy may ndam muy entraînement yi isam la maa ngi ci bu baax a baax a baax te damay wax chaque fois rek loolu mooy sportif exemple bi may joxe chaque fois rek yow mii boo waroon àdduna bi yëpp takkulu ji fu ne ñu dem la boo ñëwee dafa lay lapp ba nga mel ne pardas xam nga ba tax na liggéey bi lépp liggéey la quoi bu ñu nee sport moom entraînement moo tax ñuy wax quoi vraiment ba tax na loolu laa gëm te maa ngi ci incha allah di ñaan yàlla mooy ma ci ndam incha allah waaye. ban changement moo am si diggante bi ak par rapport na nga ko favoriser woon. takkaay yi may wax rek àdduna màgg du ay yeel yu gudd rek ngay dem non mais ci xel la di gis li nga xam ne xamoo ko woon loolu la xam ba tax li may wax chaque fois rek ci loolu li ma gëm daal maa ngi ci di ñaan yàlla mu jàppale ma ci incha allah. ok bëreeg Ama Baldé xeex ak moom touché ko jàpp ko daan ko saa nga takk dara du sengoor du dara tranquillité boobu lan moo la ko may. non ginnaaw yàlla liggéey gëm li ma liggéey xam nga loolu kese la ginnaaw yàlla liggéey ba xam ne liggéey naa li ma liggéey nag ma gëm ko loolu la yàlla dimbaliñ ci rek incha allah loolu la. ok combat boobu. maa ni mu ñëw làmbe def lépp tey passé na mën nañ ci wax parce que mbër du jëm ci bis nga naa koy savaan tey boo ci amoon savaan nga yaakaar du am dara lu mu travail sa xel kane mystique bi non waruma ko woon a ba. non waaye àdduna moom nit looy dugg di ko gëm di ko def dama la lu neex ak lu nakari moo ci am parce que àdduna lépp looy dugg dama la ñaata mbër ñoo fi tax ba mel ne mooy loolu man mii kenn ku ne def na ko ñëw tax lépp li nga kii mooy loolu moo tax loolu daanul mbër daal liggéey bu wow kongu nu ko père Birame Ndiaye di waxee suñu père Birame Ndiaye nu ko père Birame Ndiaye di waxee loolu laa gëm waaw liggéey ba wow kongu ñëw taxaw am mental bu dëgër waaw gëm yàlla nag moo jiitu ci lépp nit ki moom looy dem looy dugg di def tàndoo ceeg gëm yàlla doo ci jëriñu pour man tax na xam dañ ci ànd ak gëm yàlla wóolu ko waaw liggéey nag lu ñu war a liggéey yàlla may ñu ndam ñuy ñaan incha allah yàlla may ñu ndam lépp lu des suñ carrière bu soobee yàlla. ayca Modou foofu la ñuy jeexale comme si làmb bu njëkk li nga si doon def ba léegi nga favoriser sport bi. ak entraînement sax loolu laa mos a favoriser entraînement moom xam nga wax rek ku ma xam ci nga ma xamee du ma ko fooy parce que jàpp naa ni lépp lu mbëri def loolu moo jiitu. ci laa nekkoon moom laa favoriser démb moom laa gën a favoriser tey. ok mais benn question démb bu démb doon tey li nga si defoon li passé yëpp dootoo ko defati si làmb day am combat def 2 millions Serigne 3 millions 4 millions yëkkati jox leen ñu dem waaj. 4 millions kay loolu ndaw la lool woon di Serigne su ma ci jaar woon amaana mën naa bañ a xam lii mais sant yàlla rek sant yàlla daal ala kulli haal alhamdulilah ala kulli haal. 4 millions yi kon yi ma wax ndaw na ci Serigne yi ngeen doon joxe. 4 millions 10 millions 20 millions 30 millions yëpp ndaw la. wallaahi. tabax na ay kër. waaye dama jox Serigne kay mënoon naa ci tabax ñeenti kër jënd ci terrain tabax ci ñeenti kër mais nag sant yàlla alhamdulilah nit moom saa yi. waaye non maanaam tey soo ci jaar woon am na lu bari doo ko xam mais sant yàlla quoi vraiment. 17 décembre. Ibulaay xarañ loo Ibulaay Modou Lo Ibulaay production jam production jamaykee bu Modou xarañ loo kon yaakaar naa ne am nga produit yoo xamante ne nii tey am na fu ñu yóbbu làmbu Sénégal benn si jamaykee benn si Ibulaay muy sa ñaari frère yoo xamante bi nii samedi ak dimanche leen bis doxul ci diggante bi. jàmbaar production tamit. ak Mansour Ba jàmbaar production. Mor tamit ñoo bokk dëgg parcelle. production yéen waa parcelle nag. Baye Fall yow parcelle la kii am nekk Ousseynou Laye. waaw Ousseynou Laye incha allah war a def boppam dafa moom ci Mbacke Faye. précision macha allah. mais yéen waa parcelle nag taa yéen a ngi bëgg a poñe làmb ji de. alhamdulilah yàlla na jëm kanam xam nga boobaa mbëru parcelle kenn du sommé. xam nga ba tax na comme li nga wax rek le 17 bi ci la ñuy dugg. di ñaan yàlla mu yóbbu ñu ci ak jàmm ak salaam. di bis bu rëy Ibrahima comme li nga wax du ay xarit wala yooyu ci ñun suñu frère la. di defandoo lu bari mu am yéene bu rëy ci ñun ñu nit ñu am yéene bu rëy ci moom. ba tax na nag
dañ koy ñaanal incha allah 17 bi yàlla defal ko ci ndam bu rëy incha allah combat bu mag la diggante Diène Kaïré ak Zarko xam nga ñun nag wax dëgg yàlla moom la ñuy wax Zarko suñu waay la bu dee benn fan ñaari fan bokk nañ ko sonnandoo koy ñaanal yàlla may ko ci ndam incha allah waaye di ñaan daal bis bi yàlla def ci réussite totale que Diène Kaïré suñu frère la tamit nit ku baax la xam nga nit ku yaru doon nañu bokk di entraîner olympique mais nag xam nga lu ñuy wax gën a jege gën a yey loolu di wax Zarko ñoo bokkoon benn écrit li ma wax rek bu dee benn fan ñaari fan bokk nañ ko sonn ba tax na incha allah daal ñu koy ñaanal di ñaan bis bi daal yàlla def ci ndam bu rëy bu laay gis ci boppam làmb gis ci boppam Sénégal yëpp gis seen bopp daal incha allah di ñaan tamit xam nga bonne volonté Parcelles yi jàppale ko parce que dafa metti te débutant la ci bii mooy deuxième ndeysaan journée nekk journée bu mag a mag yow tamit sponsor yi xam nga ñu ñëw dugg ci làmb parce que jeunes yooyu noonu tey nit ñi dañ leen war a accompagner pour encourager leen parce que xam nga dañu am lu ndaw lu ñu dajale mu ndaw mu bari ñu defaat ko ci làmb tey ñooñu noonu waruñ ci am dara li nga xam ne da leen découragé loo dax na ñëpp ñu war a taxaw rek nañ ci taxaw incha allah. ñaar seen façon bëree yi méngoo na Diène ak Zarko ci li nga seetaan. waaw non ñoom ñaari ñëpp ay bëreekat lañ ay xeexkat lañ Zarko am na atu muy jàpp fooram la. xam nga ku ci nekk daal am nga looy moytu ak li nga xam ni moom nga war a imposer xanaa daal ñu ngi séntu làmb ju neex daal incha allah. am na ci tamit drapeau sa xarit père Bakhoum muy diggante doomu jàmm gën ak Franc Mbeur. waaw c'est vrai drapeau sama copain la quoi père Bakhoum. di ko ñaanal jàmm rek yàlla yóbbu ci ak jàmm incha allah ba làmb ji daal mu réussir bu bis bi réussir rek mooy lépp lu ci nekk réussir na. ok jàmm aussi tamit lan nga koy wax le 24 décembre la jëm. jam macha allah moom it di béy waaram bu rëy ci làmb xam nga jeune la tey fu mu yegsi ci làmb rek xam nga gëm boppam ak njàmbaar moo ko ci indi daal di ko ñaanal moom it xam nga waa Parcelles bonne volonté yëpp ñu ñëw jàppale ko sponsor yi tamit jàppale ko te li may wax rek ñoom ñëpp muy jàmbaar production que Modou Baye Fall ak ñeneen ñoom Mor ñoom Ousseynou Laye bépp daal promoteur sax bépp parce que dañu jël seen alal mu ndaw mu bari ñu def ko ci. tey di ci séntu nag xam nga waaw retour ba tax na ñëpp ci war a jàpp bu ñu jàppee rek maanaam Sénégal jëm kanam parce que ñoom bu ñu amee dañ koy delluwaat ci làmb jeunes yi di bëree ku nekk di gis sa bopp loolu la ñu ñaan Sénégal jëm kanam daal incha allah. Modou Baye Fall 28 janvier Anaconda Boy Seye 2. waaw incha allah xam nga Modou Baye Fall moom it di suñu nit ku baax nekk Parcelles at leen Parcelles la nekk Anaconda di ci bëre ak Boy Seye Anaconda di ko ñaanal moom it ndam bu rëy xam nga parce que suñu rakk la nit ku baax ku mën sonn ci nit moom it lu ñu am day ñëw taxaw wallahi da nga naan sax gis que mbër da ci taxaw boo mel ni supporter tax na moom it dañ koy ñaanal yàlla defal ko ndam ak bépp mbër bu dëkk Parcelles bu am combat Giro tamit mu ngi jëm ci combat dimanche samedi waaye di ko ñaanal yàlla may ko ci ndam ñu ma fàtte bépp mbër bu dëkk Parcelles di féliciter Obali d'abord ci ndamam bu rëy bi mu am keroog Cheikh Tidiane ñu ngi koy encourager di ko wax làmb noonu la xam nga Sénégal daal jëm kanam incha allah. ok pour nga tàggoo 25 décembre drapeau Gaston Mbengue nga xam ne ñëpp koy xaar Baba Diaw tëgg ko diggante Sokh ak Jackson. macha allah làmb ju rëy la suñ père Gaston moom lu ko waay def ci làmb rek da nga ko fay borom li may wax rek làmb tey bu doon 100%. 99% wala 90% yi liggéey na ci bu baax a baax man ak samay morom ñi bari tey ginnaaw yàlla buñ ñu xamee moom joué na ci rôle bu rëy ba tax na lu ko waay defal ci làmb rek da nga ko fay borom encore dañuy ñaan incha allah yàlla yóbbu muñ ci ak jàmm ak salaam def ci bis bi réussite total suñu papa Gaston yàlla na ko yàlla yëkkati moo ak bépp malade bi tëdd kontaan nañ. macha allah amaan mbégte ak contentement bu baax a baax ci dalal bi nga xamante bi nii dalal nañu ko tey fii ci këram Lac Rose muy Modou Xarañ Lo nee naa la mbëri moom boo leen xamul man ngaa wax ci ñoom lu bëree bëri mais saa boo toogee ñoom nga xam ne ay nit ñu yaatu lañ ay nit yu baax lañ te yaakaar naa ne fi leen yendu bi macha allah neex na trop buñ fi jógee tamit noonu la ñuy demee kër xale bi nga xamante bi nii mooy lu mu lëndëm bukki for bay Modou looy tàggo lu mu lëndëm bukki for bay bukki for bay waaw ma ju toog wax naa ba pare daal di nuyu encore Sénégal yëpp di nuyu diaspora bi xam nga di wax bu ñu kenn fàtte ñaan incha allah duñu fàtte ñaan Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm ju bëree bëri di ñaanal Amadou Ba bu baax a baax monsieur le premier ministre incha allah
yàlla def ko li ñu bëgg ci moom muy président incha allah te mu nekk li gën ci moom incha allah li may wax chaque fois rek moom suñu frère la du ay politique wala ay lam moo ñu boole naa wax dëgg yàlla dañ koy ñaanal jàmm ñaanal ko Sénégal yëpp jàmm yàgg fi incha allah. waaye xarañ famille xam nga xarañ sans frontières yi xarañ génération xarañ fii Sénégal waa Gambie Pape Diouf maa ngi koy nuyu de passage nuyu waa Gambie yëpp waa Mauritanie parcelle 1 ba 26 rawatina unité 10 sama fief ak Lac Rose bii ma yeewu ak Yoff Cambérène Ngor Wakam Asalem Grand F Grand Médine Ngor Wakam Yoff ñëpp maa ngi nuyu daal ku lim juum 14 régions Sénégal yëpp tamit di leen nuyu ak village yi incha allah bu soobee yàlla. jërëjëf mbokk yi mi ngi noonu Modou Lo lañ dalaloon tey amaan mbégte ak contentement ci moom bu baax a baax mbokk yi dañ leen di jox di daje rek ba beneen yoon Khalil ci Gaston Production di jaajëfal équipe bu ñu àndal ñëpp tey moo xam Malick ak équipe am Khalil ak ñoom Omar ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. dama ne Modou Lo ku ko daan lañ daanaan xale boo xam ne bii bëre dafa dee ci yaram